benn soxnaa ngi ni boo xam ni borom këram commerçant la woon mu génn àdduna bàyyi ko fekk ñetti gone te bàyyiwu fi alal bés soxna sa di wër kayiti borom këram ba gis ni am na beneen commerçant bu ameeloon borom këram xaalis ci luy tolloog 40 junni soxna sa xëy dem tribunal yóbbaale kayit ga bëggoon ku ko dimbali ba mu mën a jotaat xaalis boobu ndax soxla na ko lool te it amut lu mu dundalee gone ya gannaaw bañ oowee commerçant ba waxtaan ak moom àttekat ba gis na ni këyit wi soxna si indi amul benn firnde bu wér ndax amul benn signature waaye nag àttekat bi yërëm na soxna si ak ay doomam ba tax mu waxtaan ak commerçant bi ni ko sëñ bi na nga xam ni kii day sa jigéen la borom këram génn na àdduna bàyyilu ko fi xaalis bu bari te it bàyyil na ko fi ñetti tut tànk soxna si soxla na ndimbal lool soxla na jàppale lool yow nag xoolal sa digganteeg sa borom su fekkee ameeloon nga borom këram xaalis nanga ko delloo soxna si ànd ceeg ragal yàlla dong te xam ni ëllëg yowmal qiyaam alal du fa jariñ doom du fa jariñ lu dul borom xol bu sell te ànd ak ragal yàlla commerçant bi ni ko kon de da ngeen may ba suba ma xoolaat samay këyit ba xam ameeloon naa borom këram wala déet àttekat bi gis ci kàdduy waa ji ni kat nuru na ko ku baax nuru na ko ku ragal yàlla mu ni ko kon suba ñëwal waaye nag sama kër ngay ñëw bul ñëw ci tribunal bi bañ xëyee commerçant ba dem ca kër àttekat ba fekk fa soxna sa ak ay doomam waaye nag lu jiitu ñuy wax commerçant ba yëkkati 40 junni ak juróom jox soxna sa ne ko juróom yi ci tegu nag xëy na sa borom kër da ko fàtte bindaale waaye ci la bokkoon kon jëlal lépp soxna sa sant yàlla lool yëkkati ay loxoom di sant yàlla santaale commerçant bi nga xam ni matal na ay kàddoom mu dellu këram mook njaboot ga bekk lool waaye nag ñetti fan rekk mu gisaat geneen këyit goo xam ni ci kayiti borom këram la bokk buy wane ni kat commerçant bi fayoon na xaalis bi ca dunduk borom këram soxna sa delluwaat ca kër àttekat ba yóbbaale kayit woowa wan ko àttekat ba ba mu ko jàngee mu woolu commerçant bi ñëwaat ci kër gi àttekat bi ni ko yow sëñ bi lan moo tax nga xamoon ni fay nga bor bi borom këram ba noppi di ko fayaat lan moo tax waxooñu ko gannaaw ba nga ko xamee bëggoon nañ ci ay leeral nga leeral ñu commerçant ba ni ko man dey maa ngi waat ci yàlla ni bés bi may indi xaalis bii di ko jox soxna si xaalis boobu laa waroon a fay ca l'hôpital ñu opéré sama doom ndax daa am feebar ci biir bi ñu war ko opéré génnee ko xaalis bi ma waroon a fay nag laa indi jox leen ko waaye li tax ma def ko nag dama gis ni rek soxna si soxla na ndimbal te jàng naa ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni na ngeen ñoŋal seen alal ci di joxe azaka na ngeen faj seeni way wopp ci di saraxe lu jiitu loolu julli naa ñaari ràkka nag tàllal samay loxo yàlla ni ko soxna sii day soxla na ndimbal waaye nag sama doom ji feebar na lool yàlla nag ma nangul sarax bi gannaaw bu ma ko joxee soxna si ba ma indee xaalis bi ba jox ko delluwaat ca l'hôpital ba docteur yi def diagnostic lu jiitu ñuy opéré waaye ñu gis ni la taxoon ñu war ko opéré nag dafa deñ ci biir bi ba tax docteur yi jaaxle lool noonu laa delloowaate sama doom ca kër ga opéré wuñ ko ñàkkuma ci benn dërëm soxna si nag li ma ko jot a jox def naa ko te yàlla tax lu mu soxlawaat danaa ko ci dimbale insha allah kon yéen samay mbokki jullit nañ ci jàng ni sarax dana faj lu bari lool dana fanq merum borom bi tabaraka wa taala te mën nañoo musal ci ay metit ak i nattuy àdduna loolu la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee nee na sarax day dana fekk merum borom bi waaye it dana leen défendre ci ay nattu ak jéeye yu metti